ab murid bu fekkee dafay roy sa Cheikh Ahmadou Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala Cheikh Ahmadou lam doon wax mooy melal ni suuf lu bon loo am sànni ko moom mu jël ko soppi ko njëriñ suuf noonu la da ngay jël fële benn potu sàmbur ñëw sotti ko moom mu jël ko transformé ko li ñuy wax tos boo fa jiyee mu nangu lool mu ne melal noonu nii lu waay am ci lu bon na la ko xëpp yow nag jëlal lay sa lu baax yëpp nga delloo ko kooku dana xuloo dana xasante dana saagawaate pourtant loolu la Cheikh Ahmad Tidiane yi wax loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax kon kay askanoo kenn ci ñooña wala muy askanoo ci ahlu sunnati wal jamaa nga gis ko muy saaga bul ko wóolooti mukk bàyyi leen xel loolu bul ko wóolooti mukk nga gis ko muy saaga mbokkum jullitam di xas mbokkum jullitam ba àgg ci mën koo jël di ko tas ci internet déedéet dañ leen di nax rek yéen ñii nag bu leen nangu mukk ñu naxee leen noonu bu nit ñëwoon ba tiim la di la saaga moom laa doon wax gune yi jamono bu ne yërëm ko ndax làmmiñ waroon nañ ci mën a amee beneen tiyaabo bu bokkut ak saaga wasalaamaaleykum